les nuyuy yeen yi nga xamanteni ni yeen fi tew ñepp de la presse kenn ku ci nekk ci sa tour ak ci sa sante ci sunu bëss bi nga xamanteni ni moy bëss bi ñu jaglél ñun jigen ñi muy 8 mars même bu dé man j'aime pas dire ça parce que quand même ñun défé na ni bëss yépp ñun ñoko mom mais comme dañ ñuko sargalé lé ñukkal ñuko yit ñu nangu ko rek jël ko ta xamna ciir buñ ñu jox la donc di len nuyu di len gërëm sen téway li waral ndaje bi nak comme ni ñu ko waxé rek moy waxtaan def rétrospective def bilan ndax demande yi bari na ñi nga xamni ñomay solliciter pour ay interview ci bësu 8 mars bi bëri go xamanteni nit duma mën xeyna satisfaire ñet te duma mëna tassaro dem fu nek ndax ben nit la loolu yit ñu ci sante rek ndax xeyna influence bi ma xamni amna ko ci société bi moko waral wala sama cadeau am ko mais pour trouver ci solution bu tax ku ci ne mën ci gis sa bop mëna contane mëna am satisfaction mo waral ñu tan format bi nga xamanteni ni mom lañu def tay te gëm na ni moy format bu baax bi dajali ñepp rek ben yoon waxtaan ak ñom tontu ci seen ay questions waxtaan ci li mbirum jigen ñi ak li leen jëmele kanam di leen gërëm di leen sante jigen ñi nak seen ay avenir seen passé seen taxaway ci société bi yaatu na yaatu bo xamanteni ni amna pastef ak meut gu feuss bo tax defena ni war nañu len fuñu tollu di len sargal fuñu tollu di len jukkal fuñu tollu di len tatagal kon bobo batay defena ni kenn ku nek ci ñom mi ngi taxaw ak pastef ak ful ak fayda muy bu senegal muy bu yeneen rew afrique muy bu yeneen rew aduna ndax jigen mom buñ ko xamé ci pastef lañ ko xam ci ful ci fayda ak ci xarañ kon defena ni tay ji lolu lañu jota def mais amna yit yenen luñu wara def yo xam du ñom rek ñoko wara def gouvernement yi war nañ ko def dirigeant yi war nañ ko def ngir gën leena jox sen ay gëdd sen ak ak sen yelleef légui nak dañu ni mom bu 8 mars joté lañuy tok di def bilan wala bilan at ba at dal manam mais bilan nak généralement buñ koy def dañ ko wara def par 3 mois évaluation mais bon comme ñun mom 8 mars moy suñu bëss ñu né nañu def bilan mais man bilan bi may tiré lu positif la en attendant ma tontu ci sen ay questions di len gërëm di len sante ci sen téway di souhaiter jigen ñepp bonne fête du 8 mars jere ngeen jëf jere jëf la diva salam alaykum ngeen di nuyu bu baax yambe te lol ñu jakkarlo ak yow ak lo mom seen fierté tay bu démé bu 8 mars jot suñu xel yépp dem ci yow nga diggé ci réew mi ak ci biti ñew ci ñu lay ndokkel bu baax. Alors question bima bëgguna poser première question moy bo ñu mëna la ñu tuti ci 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 ma lam mo tax ñu tag leen ci jigéen ci tam bilan bi nga xamne mom nga ci def déglu la ci première question bi. Wa première question bi li tax ñu jaglé le 8 mars jigéen mom pour akam ak yelle fam pour woné akam xex akam ak yelle fam ndax xam ngeen ni jigéen ju ñu naan Rosa Parks ko xamanteni ni mën na ni ci combattante de la lutte contre l'apartheid la bok feulé ci Afrique du Sud bok na ci ñi nga xamanteni ni ño waral tay ñu jël bëss bi diko sargal jigéen ñi ndax ay mbeur ak ay jëfine yo xamanteni ni jaarul woon yoon te momit muy jigéen bi bañ yo xamanteni ni day bañ am pastef di bañ ak it yenen ak yenen yo xamanteni ni gis nañ ko ci respect ak ak yellefu doomu adamay rawati na jigen ni ba tax ñu ne wut mars dañ koy jël symboliser ko pour rendre ci hommage jigen ni pour jox leen ci reconnaissance pour xeer seen ak ak seen yellef benen bi it di bilan mom bu ma koy def defena ne xawna ci tuddu tuti tout à l'heure bilan bi moy jigen ñi xam nga man dama am chance di wër fune Afrique di te man dama bëgg Afrique
té buma démé afrique damay gis né ñun ñëpp ñoo nurolé image bi ñoo nurolé suñu parcours ñoo nurolé li nga xamanténi ni nonu lañuy taxawé ci biir société bi ndax bo démé afrique da ngay gis ci allu yu sori wala ci biir village jigen jo gis mi ngi yenu panu ndox wala mu yenu pagne foot bot domam ci digg gannaawam yoré benen dom ci benn loxo bi yoré ci benen loxo bi sayu mat wala siwa ndox dox ay kilomètres lolu nek lo xamné duma interpeller la ndax damay ni kouf lolu yépp masse bobu yépp mu yoré téréwul ni ngi koy def ak dignité et puis avec le sourire sa yu ko gissé avec le sourire lako jigen ji di défé et puis te agn bi du tardé ndiki du tardé rer bi du tardé marché bamu wara dem ndugi diko def tamit du tardé kon koku defé nani dafa nek ko xamanteni ni ku am jambar la ci société bi ku am jom la lolou moy côté traditionnel bi ak ci village nga ñew ci côté moderne bi gis jigen mu yoré seyem di sey wala yorul seyemit di sey nek ci kër fajar lay juk budé ki nga xamanteni ni yor njabotam mom fajar lay juk dina sang doom ya dina défar doom ya dina len taxaw ñu sol seen yéré ñu daldi andando mu waccé len école budé mo leni waccé bu len waccé wu ñu waccé len école après mom mu taxaw ci kër gi topoto ni kër gi di doxé ak li fa wara am yépp bu paré solo ñew liggéey té 8h30 ci liggéeyam la koy fekk kon koku ban heure la commencé def lolu koku ça veut dire ci guddi ga la préparer la nga xamné yépp war nako def ci kër ga wala mu juk 5h du matin diko def ba 7h mo soga préparer mom ci jëmi bopam genn kërëm 8h pour yex ci liggéeyam 8h30 budé ay jigen ñu melni ay banquier nga xamné ñoñu 7h mo leni fekk lég lég ñi liggéey ci banque yi seen kër kon koku ça veut dire que presque nelawul ndax amna yenn responsabilité té juggé na kërëm kon 6h du matin 6h30 ex kërëm 7h ndax man damay am ay rendez-vous ak ay kilifa surtout ay jigen ci domaine yépp lég lég damay def rendez-vous 8h30 rendez-vous bo xam dañ may jox rendez-vous man damay ñew ci rendez-vous 8h30 ça veut dire koku ma jox rendez-vous bob budé jigen la mom kon yexi na bureau 7h du matin pour def rendez-vous 8h donc lolu du côté moderne bi té mëngë ca entreprise ba di liggéey téréwul mi ngi yoré téléphone bu lu xew ci kër ga mi ngi koy xam fan la xalé yi nek fatou ndax préparer nga agn bi ana sa tonto ñew na jëkkeer ji lay wax ndax ñew na ndax tek nga table bi ndax lalal nga ko xalé yi est-ce que agn nañu est-ce que diw bi mu wacce salew ma ngay def devoir ya est-ce que soumil nga ko yéré yi est-ce que sang nga ko mba xol nga xalé wa légui est-ce que def nañu la kon koku ma ngay liggéey ci biir société ba ñu laaj ko fa ay résultats laaj ko fa ay exigences mu fexé pour joxé exigence koy téréwul kër ga tamit ñu koy gérer à distance war ci def ay résultats war ci atteindre objectif yi nga xamné loolu lañ ko laaj ci sey bi kon défé na né bilan yoy yépp té loolu moy li nga xamanténi ni mo gëna néwa en terme de bilan bo xamné mën na ko def sans compter jigen ñi nga xamanténi ni ñi ngi ci créer ay tontine ñi nga xamné ni ñoy créer ay nat ñi nga xamné ño nek dans les transformations produits locaux ñi nga xamanténi ñoy ciup ñi nga xamné ñoy jaay gëdj gi ñi nga xamné ñoy ne ci gëdj gi di def ay maraîcher di jaay jënd di juk 5h du matin kon mën na ni bilan bi may def moy man ci sama wall jëmi bop bilan bu positif la ci njambaru jigen ni bilan bu positif la ci xarañu jigen ni bilan bu positif la ci jomu jigen ni bilan bu positif la ci seen takku taxaw tém man côté bobu lool la fay def wayé ci benen côté bi mën na ni bilan bi dafa dess ndax niñ leen waron taxawo ci au niveau de nos sociétés de nos dirigeants taxaway bi dafa dess ndax niñ leen wara taxawo ci diiné gi pour ñu gën leen jox seen ay ak ak yelleef deg deg dañ leen neewal doole niñ leen wara taxawo ci nguur yi pouvoir les pouvoirs en place dañ leen neewal doole dafa dess parce que duñu promouvoir la promotion de la femme niñ leen wara taxawo même ci biir kër yi ci biir ménage yi ci biir sey yi ci biir société bi dafa dess kon ci côté yoyu té yit du cadre yu jigen jo xamanteni ni jigen féministe non parce que man lima gëm moy société jigen ak goor la kenn mënu la dem mi ngi melni ñaari tank bu benn bi ki il faut nga jël bekki kon ñun on est fait pour être ensemble mais constat la bu véridique bo xamni deug la buma constater bo xamanteni ni defé na ni fann yoy war nañ ko gëna mëna améliorer en terme de bilan en tout cas pour ñu gëna mëna taxawu jigen ni quoi convenablement.
parce que bi nga woyé ñaari tubé ñoy tak tubé ñaari loxo ñoy tak tubé ñaari loxo ñoy tak sœur bokku na ci li nga xamantene tax na tay jigéen yi bëri am courage taxaw ndax tay gis ni jigéen nek ministre jigéen nek ministre de la justice jigéen nek DG donc tay bokku nga ci li nga xamné jox nañu jigéen yi courage pour tay ñu am place bi nga xamantene am nañ ko tay ci société sénégalaise wa lolu fierté la ma ngi ci sante suñu borom di ci sante samay waji ndax doom mën na ni lumu fumu egg ak lumu am rek wajuram la ndax education biñ ko jox mena nak mu jël yoon bu baax ak mu jël yoon bu gënalul wajur mais def na wajur yépp sen ambition ak sen volonté ak sen juk juk sen pastef moy jox sen doom education bi gën rawati na jigen ñi te education bob jigen ñi dañ ci jouer rôle bu am solo ndax ño yoré kër yi ñoy éduquer njabot yi di ci santite wa Sénégal ndax lepp Sénégal la doré ndax bo nekké ci réew boy dem ñu lay joxañ ci lu baax da ngay dem ba moment bo xamni poids lay doon pour yow dafa dis parce que tu n'as plus droit à l'erreur voilà parce que da ngay moytu ñu né oh ay ki lutax mu def li tay lolu nak dafa nek lo xamanteni ni do ko yenu parce que kuko xamul mokoy yenu ci mom lay metti mais pour man c'est naturel voilà parce que c'est normal c'est un devoir kon ma ngi ci sante vraiment sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te yit di wax ni ñun jigen suñu place moy parce que ñun ñoy jur ñun ñoy souhat voilà parce que buñu dafa am anecdote buy wax lu am solo da fay ni bo bëggé éduquer am réew da ngay éduquer jigen da ngay investir ci xalé bu jigen parce que xalé bu jigen bobu mom moy mak mi ngi melni baaw bab bi rek ak ay fruit garab bi boko dul arroser diko topoto diko defar mais du am ay fruit wala bu amé fruit fruit yu am ay défaut lay am yu am ay jafé jafé kon nak lolu lepp dafa nek lo xamanteni ni lu am solo la te lolu moy suñu cër ñun jigen ni motax nañu gëna investir ci femme yi investir ci xalé bu ndaw yi parce que ñun ñoy jur ñun ñoy souhat ñun ñoy ñi nga xamné dañuy éduquer jigen ñi pour que vraiment ñu mëna am peut-être allure bi nga xamné amna chance am ko en termes de d'éducation ak de respect bi nga xamné amna ko ci sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom sante Sénégal ci respect bobu ci considération bobu te it di wax ni ñun jigen suñu place moy sunu borom s